dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di saabal.com yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof saabal.com wolof rek. seen xibaaru saabal.com yem ak àttina fukki fan ak benn fani maamu koor atum junneek ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar àttine ñaar fukki fan ak ñeent fani janvier atum ñaari junneek ñaar fukk ak benn fukki fan ak ñeent fani noor xibaar yi ci wolof saabal xëy bind ci xët wu njëkk li gën a fës. xibaar yi ak Abdoulaye Seck kaddu Kajoor. bokk na ci mboot yi nekk ci lëkkatoo Idrissa Seck ak Macky Sall ndake Macky daa bañal Idi li mu sàkku woon ngir ñu joxaale ko kuddu ak njiital yenn ci këri liggéeyukaay yi Talla Sylla mi farab Thiès fexe na ba ñu dakkandal yi toj gañu dooroon ca kër ya woon ca Mbourkat Mansour Faye ak Matar Ba ñoo dëyal cay tukku koppar gi ñu defoon ngir xeex mbas mi ñoom nag lank nañoo joxe seen kayitu firnde lii ak yeneeni ponk suñu ko teqarñee xibaar yi de daal di bur ñu ñaanalante Mame Cheikh Mbaye ci xarala gi. saabal.com wolof rek. gannaaw ba ma leen nuyoo ñu doore xibaar yi ak mbiri Diary Sow moom Diary jébbal nañu ko kilifay Sénégal yi gannaaw dem bu yàgg bu mu demoon fële ca France des na ci dikkaat suñu yeneen jotaayu xibaar. bokk na itam ci xibaar yi caabal gi di la Tribune siiwal na mboo ci làqu ci lëkkatoog Macky Sall ak Idrissa Seck ci gaaw bii nu génn Khadija Sey. caabal gi xamle na laataa ñuy tabb Idi ci bopp CS ak ñaari ndombal tànk jëwriñ yi ñu ko yokkal li Idi njëkkoon a laaj mooy koddu bi nekk ci jàngun bu Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru te ci jëwriñu gone yi ak yenn wara bi liggéeyukaay yi ak ndombal tànk PCA ndeke njiitu làngu réew mi moo waroon a jiite koddu looloo tax sax ba giifagul ci merem mi donte moo ngi seetloo CS gi ñu ko jox li tax ba Macky Sall deful bëgg-bëgg Idrissa Seck bokk na ci ak ceetlu gu mu def ne Idi àndul ak mbooloo mépp mi ko jàppale woon ci jongante njiitu réew mi atum 2019 ya leneen li ko waral nag mooy njiitu réew mi Macky Sall bëggul woon a dooleel Idi ba ëllëg kenn du ko mën a téye. mbirum Mbourkat bu Thiès kër ya ñu doon toj bàyyeendi nañu ko muy lu Faraba Talla Sylla xamle Nogay Dieng tikkan na ci. Talla Sylla seeti woon na waa Mbour ñeent tey ci bëccëg ngir seeti ña loru woon te toju kër ya ba noppi xam le ne dakkalane nanu mbir ma ci gox bu bees boobu démb ba tey man ak yeneen kilifay Thiès ñoo ngi yëngu ngir sàkk ci kilifay nguur gi ñu fexe dakkal toj gi moom Talla Sylla xam le ne na ci diggu mbooloo waroomi kër yi jaaxle loon ne njiitu réew mi diggoon na leen ne dina indi saafara ci suuf soos ñu tàmbali woon a tabax te dinañu taxaw ci li mu digge woon ba mu antu. wàllum njàng mi ak jëwriñ ji Mamadou Talla ginnaaw ab jotaayu xibaar ca RTS wax na bu baax a baax ci góorgóorlu gi nga xamante ni si moom la ndongo yi def ci jongante yi BFEM yi ak CFEE yi pare wax ni dinañu fay ndàmpaat yi nga xamante ni si moom lañu seq ak jàngalekat yi wax tamit ci kate gi ak bac bi. Alidia Mamadou Talla di jëwriñ joore njàng mi ci jotaayu xibaar bu RTS wax na ne war nañoo góorgóorlu doonte am na yenn wàllu yombuli jafe-jafe dëgg la noo ngi jànkonteel ak i jafe-jafe ci wàllu woowu waaye nag def nañu ay jéego yu bari damay xamle rek ne dinañu fay xaalisu kàtte gu BFEM CFA ak entrée en sixième balaa fani novembre di lël bi ñu jàpp ak nit ñi lëkkatool waaye jëwriñ joore njàng mi nee na jafe-jafe yaa ngi nekk ci kàtteeg bac bi noo ngi liggéey ak jëwriñ joore njàng mu kaw mi jooj njàngum liggéey mi ngir xool li nu war a jooyanti ndax léeg-léeg mbir mi jafe-jafe way ndare yu ñuy war a joxe lay doon wala sax ci banque yi ak ñoom seen loolu mooy yeexal li ñu war a def léegi nag li des mooy jëwriñ yi mbir mi soxal daal di fexe xool ni ñuy defee CFA entrée en sixième ak BFEM bi ñu def ko ngir saafara benn yoon jafe-jafe yi ci bac bi mu nekkoon seen nattaango Alidia ngir saabal. lu soxal mbirum politique ak ñetteelu kay gi kenn ci àndandoy njiitu càmm gi mooy fësalu bokkam ci pal gi di ñëw ci atum 2024 ñang balo ñetti at dox sunu diggante ak palu njiitu réewum Sénégal mi di ñëw waaye am na ñuy waajal seen bopp Serigne Mbacké Ndiaye ci la bokk nekkoon ganuk jataay bi di face to face bu Aïssatou Diop Fall yëgle na ne dina bokk ci palu njiitu réew mi di ñëw donte àndandoom bi di Macky Sall dina dagaan baatu réew mi ñetteelu yoon muy xamle moom sëñ Ndiaye ci ay kàddoom ne dina bokk ci palu njiitu réew mi ci atum 2024 donte
Macky Sall da ciy bokk di li mu xamle ba noppi dolli ci digge ne dina ànd ak njiitu réew mi ba atum 2024 mu nekkoon seen naataango Ñang Baalo Saabal. niki ni ñu leen ko waxe woon rek ci bopp xibaar bi lu jëm ci xaalisu mbas mi Mansour Faye ak Matar Ba war nañoo leeral xaalis bi ñu jëfandikoo ci lu soxal mbas mi ci këyit jébbal ko saytukat yi baragay dikkat na ci. kuréel gi yor saytu koppar gi jëm ci Covid-19 ba léegi mënaguñoo jeexal seenub liggéey ndax jëriñ yor wàllum soqaliku gox yi ak gox tàggat yaram ngi ba léegi indeeguñu seeni firnde jot nañoo nemmiku ci 23 këri jëriñ yi koppar gi soxaloon waaye jëriñ yi des ñoo yeexal mbir yi ba tey der itam ci luñu bokk di li topp njaati gi li Pape Diop xamle ca RFM moom sëñ Diop xamle na itam ne am na yeneen këri jëriñ yu ñu war a saytu ji ndekki jëriñ yor wàllum xëy mi ngir mën a joxe moom itam kayiti firndeem Pape Diop di naqarlu li tax ndaje yi ñu jot a amal ak jëriñ yor wàllug soqaliku gox yi ba léegi taxul jafe-jafe saafara tayit nangu la wax li ko waral kuréel gi xamle na ne war nañoo génne kayit guy leeral saa Sénégal yi seen yorin ci juróom-ñetti tamñareet yi ñu jot a sànk ci li ñu leen jot a nattal ci junni tamñareet yi dërëm yi ñeel mbas mi. di ko jaajëfal moom sëñ Gueye xibaar boobu moo bural xibaaru bi réew mi agsi nañu ci xibaaru biti réew di ci ànd ak Amsatou Fall gannaaw bàkk bi. xibaaru biti réew yi sëriñ Amsatou Fall maa ngi lay nuyu bu baax. jërëjëf sëriñ Abdoulaye Seck noo ngi lay fayub nuyoo te nuyu bokk yi nuy bàyyi xel ci sabar.com. ana looy dooree xibaaru biti réew yi. jërëjëf sëriñ Abdoulaye Seck kàddu Kajoor dañuy door xibaar yi bitim réew yi dem fële ca Mali gën jaa néew ñetti soobarey Mali lañu faat ci congi retelkat ya te amoon ci guddik gaaw nekk ci diggante diggu Burkina ñooñu nag dañuy ñëw dolliku ci ñett ñañu rayoon ci fàcc ca Mondero nu jàll fële ca Bénin wax ci tànnuk njiitum réew ma jigéen lañ njiitu réew ma di Patrice Talon tànn ngir mu jàppale ko ci jongante njiitu réew ma te mu ci bëgg a wuutu boppam ndaw si di Mariane Sabi Talata mi topp njaatige ngombalaan ga la ci nara àndal. ba tey nu wëyal xibaar yi bitim réew yi dem fële ca RD Congo kii di Denis Sassou Nguesso mi def fanweeri at ak juróom-benn ca bopp réewum RD Congo sëriñ Abdoulaye fanweeri at ak juróom-benn nag ëpp na lool ci njiitum réew mënoon naa noppalu te may naataangoo mi nu wëyal waaye defu ko nee na day sampaat ndëndëm ngir jongante yii di ñëw moom mi nga xam ni am na juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñaar. nu dem fële ca Tunisie ay téeméeri nit ñoo jóg ca Tunisie ngir wane seen naqar ca doxalinu takk der ya waaye it ngir njiit ya gën a bàyyi xel nit ñi ci seen doxalin ndax terek ngeen gi ñu leen tekk nu jeexale ko ca France ñoo ngay xaar njeexitalu terek ngeen gi njeel mbas mi Olivier Véran mi yor wàllug wirug yaram nga xamle na ni bu lim yi wàññikuwul dañuy jël dogal yu gën a tar te loolu du lenn lu dul tëj kàpp nit ñi sëriñ Abdoulaye lii moo fi gënoon a fës ci xibaar yi bitim réew yi di la jaajëfal di jaajëfal mbokk yi ñu doon bàyyi xel di leen dikk daje ba benn yoon dem soob na yàlla. di ko jaajëfal moom Amsatou Fall agsi nañu ci xibaaru tàggat yaram yi di ci ànd ak Laaji Fall ci sabar.com. sabar.com xibaaru tàggat yaram yi. sëñ Laaji Fall gannaaw ba ma la nuyoo ba noppi ana lan ngay dooree xibaaru tàggat yaram yi. ginnaaw ba nu la fayee nuyoo sëñ kàddu Kajoor tey nuyu ñu ni topp ñëpp ci saabal xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dooree ak jéye jaam ca Brésil foofa nag ab fafal naaw bu doon yóbbu Baruk Palmas moo daanu ba waral juróom ci ñoom ñàkk ca seeni wakkan mën nañu caalim commandant ba ko doon dawal ak ñeenti coupekat bu nu jógee foofu dañuy dem ca Allemagne wax ci biri Robert Lewandowski mi dugal juróomeelu téeméeri poñam keroog ba ñuy daje ak Baruk Selk loolu nag tax na ba Robert Lewandowski bokk ci ñeent ñi am lu toll noonu ci poñ te wéy di coupé ba léegi ci pàttali ñeent ñooñu du ñenn ñu dut moom Robert Lewandowski Cristiano Ronaldo Lionel Messi ak Zlatan Ibrahimovic bu nu jeexalee ci loolu dañuy wax ci mbirum abale jaay ak njëndum coupékat Baruk Al Sabab am na bëgg-bëggu jënd coupé katub saa Sénégal bi ñuy wax Mbaye Niang ca fi mu ne nii muy coupé ca Rennes ca France waa Real de Madrid ginnaaw ba nu toogee lu yàgg jëriñoowuñ doomi Norvège ji ñu naan Martin Odegaard jël nañ dogalub abal ko waa Arsenal ba atum coupé mi jeex
waa Marseille nag ñoom ña nga ca jaba ndax ginnaaw ba nu amee ak déggoo ak waa Aston Villa ci jaay leen seen coupekat bi ñuy wax Morgan Sanson ci fukk ak juróom-benn itam dareeti euro ñoom kat bëgg nañ bu fekkee kii di leen tàggat di André Villas-Boas dafa jóge ci atum coupe mi bu jeexee ñu jënd karaan tàggat waa Barcelone ñu koy wax Ernesto Valverde. kon nag suñ kàddu Kajoor xam naa xibaari tàggat yaram yi dañu koy jeexale ca France ca Paris Saint-Germain waa Paris Saint-Germain moom fi mu ne nii seen pexe yëpp mi ngi jëm ci paye seen coupekat bu xarañ bii lool ca nekk ndaw ñu naan ko Kylian Mbappé. loolu tax na sax ñu gaaral ko pass gu yees goo xam ni at mu jot danañ ko fay fukk ak benn itam dareeti euro waaye nag su fekkee Kylian Mbappé kat nanguwut pass googu noonu waa Paris Saint-Germain danañ ut ay pexe ci jaay ko ngir mu indil leen xaalis kon xam naa daal lii moo fi teewoon suñ kàddu Kajoor ci xibaari tàggat yaram ñu waroon leen koo gaaral nu ngi leen di sant tey sant ñu ñu doon teewlu ñëpp te di leen jox dig daje ba beneen yoon dem som na yàlla. ndem sopp na yàlla incha allah di la sant yow it bu baax a baax ci xibaaru wér te wër yooyu nga ñu baaxee jëm ci tàggat yaram ci sabaltomb.com. salaamaaleykum sëñ Jili maa ngi lay nuyu bu baax ni kii ni ñu ko faral di defee suñu wupp na xel yi. waaleykum salaam sëñ kàddu Kajoor noo ngi lay fay nuyoo bu baax te di leen nuyu di rafetlu aajaru xibaar yi ci yaatal di nuyu mboolem kuy topp sabaltomb.com di fa jële ay xibaar di nuyu ñi topp seen wëpp wi di na xel yi di wëpp woowu day ñëw ci tey léebu ci ëllëg sa cax noo ngi sant kay gërëm ñi ci yëy yàbbi ak a njañ si ñëpp bu ko defee ñëwoon na ci bi weesu nii léebu bu ko defee nu ñëw ci seen caxu tey wi ñaari turu dëkk gi nii benn bi ab sàcc bëgg koo dégg mukk waaye bi ci des ab sàcc moom rekk la bëgg waaw ana dëkk yooyu ni ñu war a tudd ay ca boog na xeli namm xel jërë ngeen jëf ay ca namm xel jaajëfal ko moom sëñ Jili Njaay loolu moo ndar képp xibaaru tey di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di gërëm bu baax a baax ñu faare woon ci xibaar yi ba ngeen man cee jot di waa sabaltomb.com di gërëm Serigne Bara Gueye ci lootaaba gi Maam Cheikh Mbaye ci xarale gi waa Jàmmoo FM bu noote guy jama di leen dig daje beneen yoon seen beneen jotaayu xibaaru Sabal